li kulli qatilin naihatun yanotnahu wa laysa ala diinil muhaymini naihu kon li ma doon défendre du loo xamante ni Tiwaawan na ko moom du lu Tuubaa moom du lu Njaasaan moom du lu Canaba moom du lu Medina Gonaas moom lu jullit ñëpp moom la ibaadu yeeg tabarakallahu tijaan yeeg murid yeeg yëpp ko moom mooy lan tabarakallahu bëgg fee daganal ak ngóor jigéen nga ne du fi amee yàlla nag ne yonent bi yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara muy Mélenchon mi fi ñëwoon yëfër la jaahidil kuffaara kooku nanu jël jaasi xeex ak moom moo jaadu bu fekkee xeex ci jaasi dafa weesu ñu jël suñu làmmiñ xeex ak moom jaahidil kuffaara wal munaafiqiina mooy ña koy jàppale bay wax ne toléré nañ ko ñu ne ndax fa la yàlla yem yàlla ne déedéet waxluus alayhim bul am looy ragal ci ñoom diisalal sa kaddu boo leen ma nee saaga sax saaga leen waxluus alayhim alquran la kon li ma def yàllaa ko santaane yaa ayyuhan nabiyyu yow yonent bi jaahidil kuffaara muy Mélenchon yëfër la ku ñëw ne moom ak ngóor jigéen moo ko daganal fële ca France kooku yëfër la waruñu koo may fii ci réew mi benn bëccëg ba di ko yóbbu barab di gën a sell ci suñu barab yi ci wàllu xam-xam mu di université Yaya Jammeh dafa wax ne ban tubaab moo ñemee jóge Europe ñëw fii ci Gambia fekk ma man Yaya Jammeh mu may wax mbiru góor jigéen kon ma dog lu bonam loolu leen doon xaar ci suñu kilifa kon moom dégg na yaa ayyuhal